ku am caractère bari lool fu la am jom bañ ku ko yab waaye tamit tàng lool naqari deret kii mooy lion. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di leen di jaajëfal comme ni ñu ko baaxoo di defee bidiw bi ñëw rek ñu jël ko waxtaane ko incha allah kon ñëwaat nañ beneen yoon waxtaane ñaareel bi yoon bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu asad di bidiwu lion. danañu waxtaanee bidiwu asad bi ci boppam naka noonu it dinañu waxtaane premier décan deuxième décan troisième décan ak li nga xamante ne si moom lañ ci mën a def ak cuuraay yi ñuy utiliser incha allah. dinañu waxtaane it bidiw yi nga xamante ne si ñoom ñooy dox ci moom muy kawaakib yi naka noonu it dinañu waxtaane ci ak yaatal saxsiya bi ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci bidiwu lion bi lenn ci seen comportement ak li nga xamante ne si noonu la ñuy mel moo xam li positif la ak lenn ci li nga xamante ne si jàpp nañ ne dafa xaw a négatif. waaye tamit dinañu waxtaane sarax yi nga xamante ne si ñu taxaw ci bidiwu lion mën nañ di ko def wala période bi nga xamante ne si dañu taxaw ci lion ku mu neex mën ngay def sarax yi incha allah. duñu fàtte danañu waxtaane xeeru jaaro yi nga xamante ne si ñu taxaw ci bidiwu lion mën nañ koo utiliser moo xam jaaro la wala yeneen i xeer ci wàllu sakara waaye tamit dinañu waxtaane ñi nga xamante ne si ñoom ñoo leen gën a jig ci wàllu àndandoo moo xam ci wàllu liggéey la moo xam ci wàllu sëy incha allah. bidiwu asad di bidiwu lion moom mooy juróomeelu bidiw ci signe yi nit ñuy doxee moom mooy juróomeelu bidiw bokk ci yi nga xamante ne si dañu amee tabihan sawara maanaam yi nga xamante ne si seen tabihan naari yu la loolu mi ngi ko bokk ak bélier ak ki nga xamante ne si moom mooy xawsu naka noonu it moom mi nga xamante ne si mooy asad mooy lion moom nag dafa bokk ci bidiw yi nga xamante ne si samsu moom moo leen di gouverner wala moom kase mooy seul bidiw bi nga xamante ne si kawaakib bii di soleil di samsu moom moo koy gouverner. moom nag bi nga commencé ren mardi 22 juillet bi 10 heures jotee ba teg fanweeri minute dina fi nekk incha allah ba vendredi 22 août bu 17h30 jotee ci lay doog a jeex incha allah mu nekk bidiw boo xamante ne si comme ni ñu ko waxee léegi samsu moom moo koy gouverner kon képp koo xamante ne si da nga ci taxaw bu la neexee ngay jëfandikoo li nga xamante ne si moom mooy waxtu samsu yi mu nekk bidiw boo xamante ne si mi ngi ci kërug sarafam ndax mi ngi ci biir këram kon képp koo xamante ne si da ngay ras du bidiw bi bu la neexee ngay jëfandikoo cuuraay lu ci mel ne xuut sandal naka noonu it liban wala tamit ngay jëfandikoo li nga xamante ne si moom mooy safran wala bépp cuuraay boo xam ne cuuraay bu neex la ku mu neex mën nga di ko jëfandikoo di dàkk li nga xamante ne si mooy waxtu samsu yi naka noonu it mën ngay jëfandikoo li nga xamante ne si mooy ci wàllu rawhaniya mashab ak rawxaya ilu vidéo bi nga xamante ne si def naa ko ci samsu boo dugg ci këram di kërug lion bu ngeen ko seetaanee di ngeen gën a comprendre njëriñ yi nga xamante ne si moom moo ci nekk incha allah. burju asad nag premier décan bi suhal la muy Saturne naka noonu it deuxième décan bi dafay nekk bidiwu mustari di Jupiter troisième décan bi moom mooy nekk li nga xamante ne si moom mooy Mirreex di bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu Mars. bu doonee premier décan bi képp koo xamante ne si da nga ci taxaw bu la neexee ci wàllu cuuraay mën ngay jëfandikoo misk iltit mustaka ci wàllu xaatim mën ngay jëfandikoo li nga xamante ne si moom mooy musallas ci wàllu rawhaniya mën ngay jëfandikoo maymuna ak kasfaya ilu yooyu bokk na ci yu am solo ci ki nga xamante ne si dafa taxaw ci lion premier décan nga xamante ne si suhal moom moo koy gouverner waaye bidiw la boo xamante ne si période bi leeru torop kon képp koo xamante ne si da nga ci taxaw nga dellu ci samsu bi mooy li nga xamante ne si mooy li gën. bu fekkente ne si deuxième décan bi la Jupiter di mustara moom moo fi taxaw jamono ji mi ngi ci kër goo xamante ne si gu leer la comme ni ñu ko doon waxtaanee fan yii yëpp incha allah kon képp koo xamante ne si da nga koy ras du bu la neexee mën ngay jëfandikoo cuuraayu kaafur xuut jaawiya moom it ak mustaka ci wàllu xawaatim mën ngay jëfandikoo xawaatimu murabax suuram di suuru sodi bu ko defee ci wàllu rawhaniya mën ngay jëfandikoo li nga xamante ne si mooy samhaar wasin ak li nga xamante ne si mooy israfilu wàllu rawhaniya yu am solo lañ ci côté boobu incha allah. bu fekkente ne si troisième décan bi la Mirreex bi moom moo fi taxaw jamono ji xaw na leer tuuti ba ci kanam dinaa si ñëw léegi incha allah bu ko defee moom képp koo xamante ne si da nga koy jëfandikoo mën ngay jëfandikoo cuuraay yi nga xamante ne si mooy sandal ahmar ci wàllu xaatim mën ngay jëfandikoo xawaatimu muxammas ci wàllu rawhaniya mën ngay jëfandikoo ahmar ak samsaya ilu waaye moom képp koo xamante ne si da nga koy ras moom it nga dellu ci samsu bi mooy li nga xamante ne si moom mooy li gën parce que période bi mooy bidiw bi nga xamante ne si mooy bi gën a ëpp doole te itam mooy bi nga xamante ne si mooy bi gën a leer incha allah. ci wàllu kawaakib yi muy bidiw yi ni nga xam ne noonu la ñuy doxee ci moom nag wax naa la léegi ne dafa nekk bidiw boo xamante ne si samsu moom moo koy gouverner kon samsu bi jamono ji moom moo fi nekk ay heure mooy yi nga xamante ne si mooy yi gën a leer waxtaan bi yaatal naa ci bu ngeen xoolee vidéo bi di ngeen ko comprendre bu baax a baax incha allah. waaye ñu fàttali it ne kawaakib bi nga xamante ne si moom mooy suhal di Saturne depuis 13 juillet ba tey
mi ngi nekk ci li nga xamante ne si mooy mutaraaji mi ngi nekk ci rétrogradation te it dafa nekk biddiw boo xamante ne si dafa nekk ci kërug xubóotam dafa nekk ci kërug bélier yaataloon nañ ci incha allah moom itam ñu bàyyi ko xel parce que jamono ji dafa nekk ci li nga xamante ne si moom mooy mutaraaji depuis 13 juillet ba tey. naka noonu it kawaakib bi nga xamante ne si mooy Utaarid di Mercure moom itam mi ngi nekk ci mutaraaji depuis vendredi 18 juillet bi ñuy génn ba tey mi ngi ci nekk moom mi ngi ci kërug Lion mais taxawaay bi nga xamante ne si moom la fa am taxawaayu xarib la taxawaayu naasu la kon taxawaay bi nga xamante ne si moom la fa am jamono ji mën nañ jàpp ne nekk na loo xamante ne si baaxul kawaakib bi nga xamante ne si mooy Suhrata di Vénus bu ñu demee ba ci sodi 31 juillet incha allah dina dugg ci kër goo xamante ne si kërug sartaan la di kërug li nga xamante ne si moom mooy cancer kon Suhrata bu ñu demee ba sodi 31 juillet dina dugg ci kërug cancer taxawaay bi nga xamante ne si moom la fay am taxawaayu musalsata la taxawaay la boo xamante ne si taxawaayu saxdu la dina nekk loo xamante ne si moom it lu leer lay doon lu baax lay doon incha allah kawaakib bi nga xamante ni si mooy Miriix di Mars bu ñu demee ba ci mardi 6 août bii di ñëw incha allah moom it dina dugg ci kërug Misaan dina génn ci Hasraaw ci Vierge bi nga xamante ne si ci la nekkoon dugg ci kër gi nga xamante ne si mooy kërug Misaan di kërug Balance moom itam bu fa duggee taxawaayu naxsu mooy li nga xamante ni si moom la fay amee période bi mu nekkoon mooy gën a leer période bi nga xamante ne si kër gi mu nekkoon mooy gën a leer kër gi nga xamante ne si fi lay dugg aussi naka noonu it ñu bàyyi xel bu baax a baax ayaamul biit bi muy pleine lune bi nga xamante ne si mën nañ ko am samedi le 9 août incha allah bu ko defee yi nga xamante ne si moom lañ ci waan def ci wàllu ñaan day nekk yoo xamante ne si yu am solo la surtout que ci wàllu kiis may fàttali bu baax a baax kiis yi nga xamante ne si dinañ di ko faral di bind ci ayaamul biit yi di ko maaye bu ñu àggee ba le 9 août dinañ commencé di ko joxe incha allah waaye comme ni ñu leen ko daan waxee képp koo xamante ne si da nga koy soxla dañu koy maye mais képp koo xamante ne si da nga koy soxla nga ñëw nga jël si ko loolu moom moo gën nga ñuy yónnee ay cek-cek parce que léeg-léeg ñoom bu ñuy ñëw dañuy faral di sonal kon képp koo xamante ne si yitteel na la boo déplacé woo boo ñëwee kiis yi nga xamante ne si dañu koy bind pour xale yi di ko maye ci pleine lune bi boo ñëwee dinañ la ko may incha allah naka noonu it bu ñu demee ba ci lundi 11 août incha allah Mercure bi nga xamante ne si moom laa waxoon léegi di Utaarid dina jeexal ci mutaraaji bi nga xamante ne si ci la nekkoon dafa nekkoon ci rétrograde waaye bu ñu àggee ba ci lundi 11 août ci lay jeexal rétrograde bi nga xamante ne si ci la nekkoon incha allah bu ñu demee nag ba vendredi 22 août ci la ñuy jeexal Lion bi dugg ci biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiwu Vierge loolu mi ngi faral di nekk incha allah vendredi 22 août bu 17h jotee kon da ngay gis que ne ren du àgg ci li nga xamante ne si moom mooy 23 août bi loolu moo tax may faral di wax ne ay 22 ak ay 23 ak yooyu période yi nga xamante ne si biddiw bi ci lay commencé di ciy jeex képp koo xamante ne si da nga ciy judd mënul ñàkk ngay xam sa heure pour ngay xam bu baax a baax ci ban biddiw nga bokk nga koy bañ di jaawatle bu ko defee kon ñu ñëw ci ñi nga xam ne ñoom ñoo moom waxtaan bi tey muy waa Lion di souhaiter joyeux anniversaire képp koo xamante ne si da nga taxaw ci biddiwu Lion bi rek di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawfeex di leen ñaanal xeewal yu baree bari di ci jiital nag sama xarit soxna Aïssa Barham Niass moom mi nga xam ne tey moom moo ñu jox yére bu rafet bi wax ne moom moo ko joxee Lion yi yëpp macha allah soxna Aïssa ñu ngi lay siyaar bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak Lion yi yëpp macha allah yaa ma gënal ñi ma xam xam nañ ñi may wax macha allah waaye di ñaanal Lion yëpp rek jàmm bu baax a baax tawfeex ak xéewal ak sutura dëgg-dëgg kenn du yéen macha allah Lion dafay nekk nit koo xamante ne si nit ku fees lay doon nit lay doon koo xamante ne si parce que mënul na bu boppam mënul na bu mbiram suñu borom moom moo koy feesal ala kulli xaalin lu mu laqatu faaw mu nekk nit koo xamante ne si ku ñuy bàyyi xel lay doon aussi dañuy wax ne dafay nekk nit koo xam ne nit ku sawar lay doon nit koo xamante ne si ku laabiir lay doon aussi waaye tamit nit koo xamante ne si nit ku bëgg boppam lay doon waaye nag ñu ci bëri dañu koy sikk ndax faaw mu nekk nit koo xamante ne si dafay am caractère borom bi dafay def ci moom benn xëy ba boo xamante ne si ku ko gis man nga ko xaw a ragal waaye tamit di nga ko bàyyi xel bu baax a baax aussi dafay nekk it nit koo xamante ne si ku attirant lay doon maanaam fépp foo xamante ne si fu mu jaar la faaw mu bàyyi fa trace surtout que bu fekkente ne si dafa dem ci xew dafay nekk nit koo xamante ne si ku am confiance ci boppam lay doon confiance en soi moom Lion du ko manqué dafay nekk nit koo xamante ne si nit ku fort lay doon waaye tamit ku xam li mu bëgg lay doon te loolu it daf koy jëriñ loolu moo tax dëgg-dëgg un Lion faaw mu nekk koo xamante ne si dafay atteindre ay objectif am dafay nekk it ku am personnalité waaye tamit dafay bëgg diriger lépp lu mu nekk moo xam même bu doonee couple la wala liggéey toujours dafay bëgg nekk ci kanam loolu moom moo koy jural ala kulli xaalin mu bokk si ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ëppi noonu aussi
naka noonu it foo ko fekk lion dafay nekk koo xam ne dafay am niveau boo xamante ne si nit niveau bu kawe la aussi. naka noonu it confiance bi nga xamante ne si moom lay am ci boppam loolu daf koy xaw a jural mu nekk koo xamante ne si dafay arrogant. waaye tamit dafay nekk koo xam ne dafay bëri lu muy critiquer te bañ lool koo xamante ne si da nga koo critiquer. dafay nekk koo xam ne ku mën a yëkkati mbir yu ndaw yi la def ko mu nekk ay mbir yu mag. dafay nekk nit koo xamante ne si nitu défi la. loolu bokk na ci li nga xamante ne si am na solo ci moom. loolu moo tax mu nekk koo xamante ne si leader la comme ni ñu ko xamee. waaye tamit faaw mu nekk koo xamante ne si ku am jom la. waaye tamit day nekk koo xam ne ku bañ ku ko yeb la. loolu moo tax toujours dafay joxe di joxe bay joxe loo xamante ne si amu ko macha allah. bu fekkente ne si góorug lion nag dañuy wax ne dafay nekk koo xam ne ku am kàttan lay doon. waaye tamit nag léeg-léeg dafay nekk koo xam ne dafay bëgg di wane kàttanam. dafay nekk koo xamante ne si ku élégant lay doon comme ni ñu ko xamee ci wàllu colinam dafay bëgg a ràññeeku. parfum yi muy utiliser naka noonu it ni muy doxale toujours dafay bàyyi xel boppam te tamit dafay bëgg te itam nit ñi bàyyi ko xel bu baax a baax. loolu léeg-léeg dina ko faral di jural mu xaw a yëg boppam yëg-yëg boo xamante ne si dañu koy faral di ràññee ko si ñoom muy ñi nga xam ne dañu nekk ay góoru lion aussi. waaye alaa kulli xaalin dina nekk koo xamante ne si ku social la te dañuy wax ne moom njabootam alaa kulli xaalin dina ko jaral lu ne aussi. naka noonu it dafay nekk koo xam ne ku bëgg ay pouvoir lay doon ci li mu nekk. dafay bëgg toujours yëkkatiku dafay bëgg toujours it ñu bàyyee ko xel aussi. naka noonu it dafa nekk koo xam ne dafay bàyyi xel les petits détails ay mbir yoo xamante ne si mbir yu ndaw la booy jëflanteeg moom mën nga koo bañ a bàyyi xel fekk ne moom mi ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. dafay nekk nit koo xamante ne si nit ku mën a dajale la maanaam lu baree bari mën nay ñëw ci moom waaye heure bu ko sottee rek nga xam ne kii da doon dajale aussi. naka noonu it léeg-léeg dafay nekk nit koo xam ne moom góorug lion dafay faral di bari noonu alaa kulli haalin waaye tamit dafay nekk koo xam ne ku am xel la. alalit daf koy jaral nag lu ne daf koy bëgg ba pare daf koy jaral lu ne ndax moom dafa bëgg toujours indépendant dafa bëgg toujours moom boppam ci côté yëpp. bu doonee jigéenu lion nag dañuy wax ne mooy ki nga xamante ne si mooy ki gën a social ci jigéen ñi. jigéenu lion mooy jigéen bi nga xamante ne si mooy bi gën a social mais nag mooy jigéen bi nga xamante ne si xaw naa naqaree àndal comme ni ñu koy waxee ndax dafay nekk koo xamante ne si dafay bëgg toujours moom it présence am ci wàllu kàddu daf koy wane. te itam dafay nekk koo xamante ne si dafay bañ ku koy xeeb dafay bañ ku koy yedd dafay bañ it ku ko yëgul. loolu dañuy wax ne dafay faral di feeñ ci jigéen yi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk ci lion aussi. faaw it mu nekk koo xamante ne si ku am personnalité la. mbiru tendance it daf koy neex waaye tamit mbiru tukki ay voyage yooyu dafa nekk yoo xamante ne si dafay am solo ci moom aussi. dafay nekk it nit koo xamante ne si ku bëgg xam-xam lay doon rawatina xeetu xam-xamu astrologie wala xeetu xam-xamu mystique yii xeetu xam-xam dafa nekk yoo xamante ne si daf koy bëgg lool te borom bi dina ko ci may lu baree bari incha allah. bokk na ci lenn ci ay jafe-jafeem dafay nekk koo xamante ne si dafay fiir ba du lekk fiirit comme ni ñu koy waxee. loolu moo tax bokk na ci li tax jafe-jafe ci wàllu sëy dafay nekk loo xamante ne si léeg-léeg daf koy yomb. léeg-léeg jigéenu lion dafay yéex a sëy wala it dugg ci sëy génnaat ci léeg-léeg dafay nekk loo xamante ne si daf leen di faral di dal. dañuy nekk ñoo xamante ne si dañuy bëgg indépendance ci wàllu finance aussi. naka noonu it xaw a gaaw a découragé gaaw a bàyyi nit yooyu it bokk na ci am solo yi nga xamante ne si dafay nekk ci jigéenu lion. waaye alaa kulli xaalin dafay nekk koo xamante ne si ku attirant la ku ñuy bàyyi xel dafay nekk koo xamante ne si fu mu dem bàyyi fa trace. loolu moo tax cat di leen yomb. loolu moo tax feebaru bopp yi métti yi duñu tàggoog moom. feebaru saytaan yi feebaru rab yi loolu it dafay nekk loo xamante ne si dafay yomb trop ci jigéen yi nga xamante ne si ñoom ñooy faral di taxaw ci bidiw bi nga xamante ne si moom mooy bidiwu lion. bokk na ci li nga xam ne dafay nekk ci lion te mu nekk loo xamante ne si dañu jàpp ne lu négatif la muy koo xamante ne si presque mënul jaxasoog nit ñi. daanaka lion li ci ëpp bariwul lu muy mën a jaxasoog nit ñi. ci wàllu secret dafay nekk koo xamante ne si daf koy garder. loolu bokk na ci li nga xamante ne si daf koy faral di lor aussi. naka noonu it am confiance ci boppam ba mu ëpp ba mu koy jural arrogant comme ni ma ko waxee léegi. naka noonu it nit koo xamante ne si dafa mën a critiquer te tamit kenn du ko critiquer moom. lépp lu mu gis naka su dul noonu daf koy wax waaye tamit moom kenn du ko wax dara aussi. loolu bokk na ci li nga xamante ne si seeni sikk la waaye tamit ku dëgër bopp koo xamante ne si bu jàppee du bàyyi te lu mu màtt mu dagg. loolu bokk na ci li nga xamante ne si ay sikk la ci ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci bidiw lion. dañuy wax ne ñoom lépp lu ñu xas ba gëm rek
ci la ñuy dee donte que dañuy jàpp que ne lii naka sudul maanaam du yoon bu baax bi sax mais ala kulli haal ñoom lépp lu ñu xas ba jàpp rek loolu dañuy jàpp ne mooy lii dëgg si ñoom aussi. naka noonu it parfois mu nekk nit koo xamante ne si ku tàng lay doon nekk koo xamante ne si ku naqari deret lay doon aussi lii ak yeneen bokk na ci yenn sikk yi nga xamante ne si dafay faral di feeñ ci ñi nga xamante ne si dañoo taxaw ci burju asad muy bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu lion. ci wàllu sarax nag pour ñi nga xam ne dañ taxaw ci burjul asad di bidiwu lion bokk na ci sarax bi nga xam ne mënul ñàkk képp ku taxaw ci lion nga def ko mooy nga wut xaru benn melo bu weex nga yeew ko di ko dundal bu demee ba mat nga saraxe ko. waaye ñu bari ci nit ñi dañ naan la dañuy am jafe-jafe xar bi léeg-léeg heure bu ñu ko yeewee dafay dee wala bokk du ñu am foo xamante ne si foofu lañ koy denc incha allah képp koo xamante ne si da nga am jafe-jafe boobu boo ma jotee dinaa la tegtal beneen yoon boo xamante ne si boo ci jaaree dina mel ne yeew nga xar bi incha allah te muy nekk yoon boo xamante ne si moom mooy gën a sedd aussi. bokk na ci yeneen sarax yoo xamante ne si am na solo muy ñetti ndabi laax wala ñetti ndabu ceebu yàpp yooyu it bokk na ci yi nga xamante ne si ñi taxaw ci lion dañ koy faral di saraxe. waaye tamit saraxu mburu bi bokk na ci yi nga xamante ne si am na solo ci lion wala boog beneen sarax boo xamante ne si saraxu aajo la ñu digal la ko boo ko mënee def am na solo incha allah. bokk na ci sarax yi nga xamante ne si nag mooy yi gën ci lion képp ko mën nga di ko def muy saraxu tour deret dafa bokk ci bidiw yi nga xamante ne si ñoo gën a attirant léeg-léeg ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ci taxaw dañuy am bayre ci nit ñi ak ci jinne yi li fet ñi ngi def seeni sarax mën nañoo bañ a am benn jafe-jafe ci mbir yu baree bari incha allah. bu ko defee ci wàllu xeeru jaaro yi tamit pour ñi nga xamante ne si dañ taxaw ci burjul asad di bidiwu lion am na xeer yu baree bari yoo xamante ne si mën nañ ko takk. bokk na ci xeer bi nga xamante ne si moom mooy xeeru ambre bokk na ci yi nga xamante ne si am na solo ku ko mën a am xaw naa jafe mais ku ko mën a am bokk na ci yi nga xamante ne si gën na incha allah. naka noonu it xeer bi nga xamante ne si moom mooy xeeru citrine xeer bu baax la ci wàllu wërsëg pour ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci bidiw bi di bidiwu asad di bidiwu lion. naka noonu it cristal de rose moom it bokk na ci yi nga xamante ne si baax na trop ci ñi nga xamante ne si dañ taxaw ci burjul asad di bidiwu lion. naka noonu it grenada xeer bu rafet la baax na trop si ñi nga xamante ne si dañ taxaw ci bidiwu lion. naka noonu it labradorite bi nga xamante ne si dafa sonn boobu it bokk na ci yi nga xamante ne si baax na bokk na ci yi nga xamante ne si gën naa ko taamu ci asad di lion muy xaynun namir di ay di tigre bokk na ci yi nga xamante ne si baax na. naka noonu it ay yeneeni xeer yoo xamante ne si ñi taxaw ci burjul asad di bidiwu lion mën nañ ko takk dina leen jural njariñ yu baree bare incha allah. ci wàllu àndandoo ak ci wàllu sëy nag ci bidiw yi seen diggante ak ñoom ni nga xamante ne si noonu lay doxee seen diggante ak bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu jadiyu di bidiwu capricorne diggante la boo xamante ne si diggante bu baax la diggante suuf la ak sawara da ngay gis que ne foofu dafay baax à 75% macha allah. seen diggante ak bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu dalwu di bidiwu verseau moom itam dafay nekk 70% parce que diggante ngelaw la ak li nga xamante ne si moom mooy sawara te diggante ngelaw ak sawara da ngay gis que ne dafay nekk loo xamante ne si lu baax la. seen digganteeg burju bi di burju Hut di burju bidiwu poisson da ngay gis que ne diggante boobu xaw naa néew tuuti parce que 15% la diggante sawara la ak ndox te sawara ak ndox dafay nekk loo xamante ne si dafay xaw a compliqué tuuti. seen digganteeg ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci xamlu di bélier da ngay gis que ne ñaari sawara la dañuy mën a ànd à 75% diggante la boo xamante ne si kenn du baal sa morom dara dina bëri jàppante waaye diggante la boo xamante ne si diggante bu baax la macha allah. seen digganteeg ñi nga xamante ne si ñoom ñooy sëwru di bidiwu tóoro diggante suuf la ñoom itam ak sawara waaye da ngay gis que ne dafay baax à 35% diggante la boo xamante ne si 35% la baax na macha allah. seen digganteeg ñi nga xamante ne si ñooy jaw saaw di semo da ngay gis que ne diggante la boo xamante ne si 75% la diggante la boo xamante ne si bu baax la macha allah. seen digganteeg bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu sartaan di bidiwu cancer foofu itam da ngay gis que ne 35% la dina tane tabarkàlla. ñaari asad ñaari lion bu góor ak lion bu jigéen bu ñu àndee sayit foofu it da ngay gis que ne dafay xaw a compliqué tuuti à 35% rek lay doon parce que dafay nekk ñaari leader yoo xamante ne si ku ci nekk du bëgg a bàyyi sa morom mu dirise loolu moo tax dafay nekk loo xamante ne si dina xaw a compliqué tuuti mais diggante la boo xamante ne si baax na à 35% macha allah. seen digganteeg ñi nga xamante ne si ñooy xasra u di vierge foofu itam diggante la boo xamante ne si suuf la ak sawara waaye xaw naa compliqué parce que 25% la day xaw a des. seen digganteeg ñi nga xamante ne si mooy misaan di balance da ngay gis que ne moom it 70% la diggante la boo xamante ne si sawara la ak ngelaw diggante lay doon boo xamante ne si bu baax la macha allah. seen digganteeg scorpion di bidiwu xaqarab
da ngay gis que ne ñoom itam 20% la diggante ndox la ak sawara dina xaw a compliqué léeg-léeg seen digganteeg ñi nga xamante ni si mooy xawsu di Sagittaire mooy ñaari bidiw yi nga xamante ni si ñoom ñoo gën a ànd ci côté boobu parce que à 90% da ngay gis que ne ñaari sawara la te ñaari bidiw la yoo xamante ni si juboo nañ bu baax a baax a baax waaye nag comme ni ma koy waxee ci wàllu sëy lii benn aspect rek la ci mën nga xoolaat yeneen aspect yoo xamante ni si li mat fii dina xaw a manqué fële wala li manqué fii dina xaw a mottaliku fële kon wàllu sëy dafay nekk mbir moo xamante ni si du mbirum xool nii rek ci wàllu bidiw am na yeneen i mbir yoo xamante ne si yu am solo la ñu bàyyi ko xel incha allah kon lii mooy lenn li nga xamante ne si tënkoon nañu ko pour waxtaane ko ci bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu Asad di bidiwu Lion maa ngi santaat di gërëm sama xarit soxna Aïssa Barham Niass ci yëre bu am solo bi nga xamante ne si moo ñu ko baaxee tey te defal ko ñi nga xamante ne si ñoom ñooy Lion yëpp soxna Aïssa joyeux anniversaire yàlla na yàlla defal la tawféex defal la jàmm ak sa jaboot ak ñëpp macha allah maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal di daje ban yoon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.